tey lu leeno ñun bëgguñu ngeen gaañoo goneen virago yi teelu leen ndeysaan waa Sénégal teelu leen no yenn dëgër bopp yi borom xam-xam du xeex ak borom fetal yenn dëgër bopp yi jaay sa askan la ñu ngi nuyoo gëj a gisee rek xam nga ne namoon na ma la gëj a gisee Cheikh li koy dajji Cheikh ñu ngi lay may gëj a gisee yow sunu waay nga ñu ngi lay bëggee nuyu nañ leen waaw ak fi ñu leen daan nuyoo waaw fii ci Tacko TV waaw di nuyu waa Sénégal di nuyu waa adduna di nuyu suñu fans yëpp kontaan nañ ci yéen barke sëñ Tuubaa yéen a ngi abonné leen ngeen bës cloche de notification bi ba pare partagé ndeysaan diggante Seck ak Sam loolu du laaj poobar la fii du yomb maa ngi nuyu ñëpp di nuyu waa bitim réew ndeysaan di nuyu ñëpp di baalu ak ñëpp man Sénégal laa bëgg Samb Sénégal laa bëgg Sénégal nga bëgg ndax ku gis lii xam ne Sénégal nga bëgg lii ba ma koy jël yàgg na ndeysaan ak yéen bi maa ngi nuyu fan ma ko joxe woon muy suñu dëkk waa Mbër Lëp Caam mbër lëp fe foofu xanaa bëri woon na ay mbër de bul juum Mbër Lëp Caam du woon ay mbër ay lan la noonu soir la ñu ngi nuyu ñëpp di sant yàlla bu baax di julli ci yonent bi di nuyu suñu waa kër di nuyu suñu papa yeeg suñu yaay yi donc di wax ni kilifa diine kilifa aada yi ñu ngi leen di nuyu di leen béggee di leen siyaar di leen ñaanal yàlla ñu yàgg fi te wér di ñaanal ñi nekk ci hôpital yi yàlla génne yàlla yëkkati waaye ñi nekk ci prison yi yàlla leen yàlla génnee waaye wooy dewlu yi ñu ngi leen di ñaanal yàlla xar leen àjjana waaye yeesal seen yërmande ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaw Sam namoon naa la waay Seck xam nga ne nag yow su ma la gisul dama lay jëneer faal war ñoo gëj a gisee yaa dégg war ñoo gëj a gisee yaa dégg way Seck waay yow ci loo ne sant nekk ci rek mais xam nga tey lan moo ma jaaxal tey soloy nga laal man damaa xamul lan moo la dal tey ba nga laal Samb man dëkk bi depuis keroog man ma wax fi solonel monsieur Macron wax matt nuñ koy waxee wax ay manger nit ñi di ma wax naa ma jàngoo jàng damaa jàng ba yëy samay këyit sama journal moom boobu ba léegi du ma tax moom heure bu ma xëyee xam ne xew ci réew mais Samb adduna baa ngi dox waaw mi ngi dox la ilaha illallah man damaa yéemut suñu borom lu la yéem noonu adduna bi passé nañu ñun demuñu fenn Samb man bi ma waay yow yée waa Seck ba jàmm la adduna bi toll na ci nit ñi joxe bopp lan doxee bopp waay déedéet waay Seck oto bu jaaxaan di daw waay Seck déedéet waay waa Samb man musuma gis bi defan ndànk ma xool la ilaha illallah waaw nag Seck nag vraiment nag Seck nag Seck da nga koo juutal nii lañ koy téye eggagun foofu nag monde boobu eggagun fa te téel eggagun ci monde doxee bopp oto di dawee njaaxaanaay eggagun foofu Samb lii moo tax bindu yu mag yee féere su waaye yu ndaw yi ca kaw lay féete Seck nag da ngaa juum de Samb yaru woo nag de lii moom ñàkk yar amu ci déedéet yaru woo waroo ma ko waxee ni yaru woo de Seck da ngaa juum yaru woo sa tàng xol gii déedéet sa yar di ko nit ñëpp a ngi koy wax mais yaru woo pourtant nag man damaa yaru de Samb déedéet waroo ma ko waxee ni Seck man réew ma yaru woo Seck ñi réew kaay ma wax la ñi réew gis nga TikTok bi xale yi ci ne kenn gënu leen a réew waaw TikTok moom kenn moom ko xanaa TikTok am na ñu ko moom de boo ci deful loo war a def nañ koy mais bu dee nekk TikTok bi réew nañ léeg-léeg nga gis koo xam ni day nekk ci TikTok bi di def yoo xam ne naan kin gis taj taj te kooku xoolal ñi ko yàlla bindee daa juum nan la ko bindee yow dul comprendre yow barki yonent bi te xool seen réewande gi yëpp duñ leer lu may ga réglé leen Seck Seck yaa ngi indi problème ci dëkk bi lu may indee problème ci dëkk bi waroo fee tudd may ga waaw mais nit kuy réere may ga ba pare di fonto nit ñi Seck yaa ngi tudd lu doy waar may ga lu doy waar ngay tudd waaye histoire may ga ak Sénégal yàgg na histoire may ga ak Sénégal ku njëkk Sénégal ku ni la ak jaalo may ga waaw mais turu may ga turu may ga loolu question la de may ga fu mu jógee may ga léeg-léeg ñu woon nit dàkkanteel koog may ga waaye may ga bi bu ñu seetloo tur bi boo demee Mali di nga ko fa fekk Mamadou Lamine may ga men may ga man mi woy sutura yaay sutura soo ko gisee ku la sa ñaanal la nga dem xanaa moom kii la ci may ga yi la bokk Seck Mamadou Lamine santul may ga déet Mamadou Lamine may ga Seck yow da ngaa dëgër boobu mais Sam may ga li nga wax ci may ga laay may ga Sam yaa ngi fàttali ndeysaan yàlla na ko yàlla yërëm doom ja la fa ba laay may ga nit ñi dañoon jugee parcelle ba ñëw di lekk ci laay may ga di nekk si ba pare boo fa demee suba teel gi nii
day mel ni dépôt carte d'identité moo fa wala. Moussa Faye ak Massiré Kébé dañ doon xuloo ci Laye Mayga. ak ñoo bëggoon Mayga. sëñ bañ xamee ne duñ tukki buñ toppee Laye Mayga ci leen tukki. ci doon danoo bàyyi Laye Mayga rek voyage. am na sam benn xarit jabar ji dafa bëgg Mayga ay dem benn nee na banaa am lu ko neex mooy Mayga bi jël sable si ni ko nii ba jël ko sànni ko ci rek daal di téen wax Mayga bu rusee lan moo tax muy téen saxaar sax sam yow Seck Mayga bu dee nii sewoon nii Seck saw mais nag Seck Modou Lamine Mayga santul Mayga de léegi bu samtu Mayga lu mu na Modou Lamine Mayga ah bi mu doonee gune moom da daan dem Mayga saa bu géejee ba ñëw day dem Mayga ñu santale ko Mayga ñu santale ko Mayga Modou Lamine Mayga Samb lii histoire la de histoire la diggante Mayga te Samb man am naa 70 ans 70 ans bis bu nekk 500 ñaata la xanaa ñu laaj ko mbokk jullit yeeg mbokk Samb man Mayga ma tee am kër Mayga bu la tee am kër ñim tee am kër tamit Samb bu du woon Mayga am naa R+4 dama ni kon am nanu mais Mayga te Mayga saf xamoo ci dara xoolal Mayga balaa gën a neex xool Mayga yi buñ gëmmentoo nga dugg si ñu naa la pomme de terre ñaata profiter ñaata naa la xool te Mayga bu yënga du ko xool de Samb nii la koy def Mayga ay na wala góos ba la koy côté gauche xool naa ko nii ci mburu wala ci palaat lay Mayga léegi yàlla ko yàlla yërëm ko yàlla yërëm barke yërëm bi exploit comme de la fa ba Mamadou ndeysaan Mamadou jàmbaar la jàmbaar la ngay hommage au Mayga ndeysaan waaw j'ai une question à poser monsieur le président les historiques je vous demande solennellement histoire Mayga au Sénégal qui est très longtemps entre ñoom ñaar ñu ngi leen di wax nee na Mayga Samb yow la moo tax doo njëkkee lii à chaque fois nga may contredire agale Mayga ak Sénégal ku fi jiitu waaye Mayga ak Sénégal kuli la ak jaalo kuli ak jaalo Mayga bi njëkk laa bëgg a laaj nu mu tudd Sénégal defi naa leen Mayga bi njëkk ci Sénégal wax leen nu ko Samb weere naa ci journal bi nag damaa jàpp ba léegi sama émission baaxul tey parce que yàlla nan lu baaxul yàlla sàmm dama ko dëpp abonné leen ngeen partagé xool nit ñi niñ normal fi mu ne ñu ngi leen di bëggee di leen jox dig daje ci beneen numéro diggante Seck ak Samb acca doxal leen